dikkati naa Wolof Njaay dafa ne mën nga xeeb xal mu lakk sa daay waaye lii raam day ma nga jëm ci ñeg ba ndànk-ndànk mbaa bu fa yeggeeru sampub kër tribune yéen a kaay ne en tout cas Macky moom mi ngi doxal nice xaw ma nag lu ci sénégalais yi xalaat waaye Macky Sall ngaari lam tooro mi ngi doxal nice yéen a kaay bi dee média bi ne ma moom président Macky Sall dafa xaatim ne Afrique li mu sàkku rawatina CEDEAO nag di kuréel gi ngir nag ñetteel bi mandat ñu daal di koy dàq effacé ko dootul amati ci dénduk Afrique day Macky Sall daf koo lànk Sénégal ci boppam moo lànk ne du xaatim boobule mbir ay réserve nag lañ daal di amal ci loolee ba tax na nag nee ñu ñoom daal duñ ko xaatim loolee nag indi ay jiixi jaaxa ci xelub askan wi tribune ne ma Mohamed Bazoum bu Niger moom nëbbatu ca làqatu ca dafa ne carrément ñun ànduñu ci ñetteel bi mandat docteur Cheikh Tidiane Dièye ci Vox Populi daal di xam le ni moom président Macky Sall kay aku duñu xaatim bi la kayit nga xam ne day lànkaloo président yi nekk ci dënduk Afrique ñuy am ñetteel bi mandat Sénégal nag ànd ci ak Côte d'Ivoire ak Togo daal di xam ne ni nag boobule amendement duñ ko xaatim tey duñ ko xaatim ëllëg ndax ànduñ ci moom docteur Cheikh Tidiane Dièye daal di xamal Aïssata Tall Sall ne ko boo leen seetaanee Macky Sall ba mu daal di dogal lii daal di nangu lii mu am fi ba nangul ko sax ñun Sénégal ñetteel bi mandat Macky nag day daal di jàppee boppam ak buur daal di jàppee réew mi akub royaume xanaa mu saf ko rek mu jóge fi waaye Sall ngaari lam tooro daal ci kaw nguur gi lay jënd bàmmeel ci kàttanu borom bi tribune yéen a kaay na ma lànk nañ de nee ñu ñetteel bi mandat bi ñu aay ci dénduk Afrique duñu ko xaatim Birahim Seck ci tribune yéen a kaay mel ni ku naan fii mooy Sénégal njaay ndax nag réew mii di Sénégal la ab ministre de la République jàpp ne moom justice boobaak léegi magistrat sénégalais yi ne pat daal di def nag ay noppub dégguma source a daal di ne ma Sénégal day tey bésub cooki moo fi daal di am tribune yéen a kaay jox kàddu Boubacar Sadio moom commissaire ba woon daal di xamle ni ak lu mënti am l'armée bi ci boppam ci peggu askan wi la ñu war a toog ndax ñoom ci boppam ñoo war a sàmm askan wi source a ne ma l'opposition bi fas na yéen a jàmmaarloo ak nguur gi niki tey waaye police bi niki démb daal di doon ñuy tëj place de la nation yéen a kaay bi ne ma loo ci mënti déggit wuré wa dem na këng faw jël am ndax tëkkunte gi diggante opposition ak nguur gi ci boppam moo yàgg ku ci nekk ci ñoom da nga yaakaar ne nag violence gi yaa ko amee ci réew mi mën ko fee tasaare Sonko ak ñamu àndal jàpp ne la ñu defoon mars 2021 ba weñ loxol Macky Sall loolee mënati na amaat ci réew mi Macky Sall nag boobaak léegi guuxal leen lañ ko defoon attaque weer ci ginnaaw mu fas yéene koo fayu yeewi askan wi ne ci nii ak ci nee daañu marche bu leen ko préfet teggilee waa police nag yéene kaay bi ne ma démb ak tey ñu ngi wër ci gox yeeg koxaat yi nekk ci koñ yi nag fas yéene jàmmaarloo ak ñoom fi mu ne nag waa Ndakaaru jël jóob la ñu tiital ñoom politiciens yi Vox Populi daal di may xamal ne du Ndakaaru kese de sigi coorit boo moytul dana tàng jër ni ki tey Barthélémy Dias ak Guy Marius Sagna ne du ñu dellu gannaaw de L'Observateur ne loo ci mënti déggit Sonko ak opposition bi dañoo rëddal président Macky Sall nag ab rëdd su rëy te Macky Sall nag fas yéene effacé boobu le rëdd xeexoo am gaa yi njortu nag ne la amoon mars 2021 dina amaat ci réew mi mar day taal yi le quotidien ne ñoom société civile day ña ngay woote ci dal rek xam leen nan ni daal loo ci mënti déggit Sénégal jàmm ak dal moonu jik tribune yéen a kaay jox kàddu Lex Africa mu daal di xam ne ni situation politique bu réewum Sénégal fi mu toll saa si tembe fàttaliku leen ni nag ay bakkan rotoon na fi daaw rek boobaak léegi nag dara soppeeku fi te boobaak léegi nag amul genn ak saafara goo xam ne am na ca tey jii nag boo leen génnaatee lu ni mel mën na amaate mar day taal yi du mujjee fenn tribune ne société civile ña ngay woote de ngir daal di andi ak saafara kub dal ci mbir mi les fa yéene kaay ne ma loo ci mënti déggit jax-jaxib réewum Sénégal saa si tembe jafe-jafe yi nga xam ne askan wi ñu ngi koy dund ci seen wàllu kaaraange tiit ba mar day taal ci seenu bakkan kenn teguñu ko na kudur politiciens yi les fa yéene kaay ne tey jii nii réewum Sénégal bu waree tàkk nanu joxoñ nag dëgg-dëgg ña nga xam ne ñoo ko waral ña nga xam ne nag ñoo xëpp essence jël brin taal mu di homme politique yi ndax nag bu dee ci nguur gi ñoo bëgg nal ba ñu set wecc ay adversaire waaye opposition bi it bëgg nañu fitna foo joxoñee politiciens yi nag daal di joxoñ institution yi nga xam ne ñooy tëgg élection yi ci réew mi ndax nag lu njiit njaag bokk nañ ci ñay njaag ci situation bi am ci réew mi te ba cay am ëllëg gi dañ cay am responsabilité l'info yéene kaay ne ma responsabilité bu ministère de l'intérieur mi ngi ci jaarale ko nag ci direction générale des élections waaye itam conseil constitutionnel yi nga xam ne am nañu responsabilité tey jii ci fi réew mi toll société civile askan wi ci boppam ñoo mujjee mere ba futtu président Macky Sall ndax jàpp na ne nag lii nii mënees na ko woon mooy tundi ci réew mi critique yéene kaay jox kàddu Alla Dieng bu UNACOIS Yeesal mu xam le ni la ñuy wax politiciens yi leen dong la mooy réew mi moomuñu ko ëppale wuñ fi lenn booba tribune yéene kaay mag may xamal ne société civile day andi na ab saafara fas yéene nag waxtaan ak ñaari parti yëpp ngir xool nees def ba andi ci ak saafara ci coow li nga xam ne mën naa taal réew mi saa su nekk te buñ ci waxul làmbaay dina ñaaw ku dis ànd ci kilifa diine critique yéene kaay xamal ma ne ñoom it seenub taxawaay dul lenn lu dul nag saafara daal di am ci mbir mi nu mu gën a gaawe waaye tam jàmm ak dal la ñu daal di woote ci réew mi de woo classe politique bi ñu daal di am esprit de dépassement ku ci nekk nag daal di xam ni boo
taalee réew mi du doon sa njiklaay ndax nag askan wi ñoo ci njëkk loru te ñoo ci njëkk a mettile kon nag waxtaan ba juboo dafa daal di war kilifa diine yi ñi ngi ñaan opposition kilifa diine yi ñi ngi ñaan pouvoir ngir jaamaarloo gi nga xam ne woote nañ ko ci réew mi ni ki tey ñu daal di koy teg ci suuf jàmm ak dal am ci réew mi le mandat yéene kaay ne coow li mooy ndax li gënoon du dàq élection yi Souleymane Ndiaye mel ni kuy tontu ci yéene kaay bi xam le ni taw ak naaja ci yem élection législative yi day am ci nii mbaa ci nee waaye yeewi askan wi ci boppam ñoo moomul sénégalais yi moomuñu réew mi nay leer te sax boobule coalition daanaka dafa rocceeku ba jeex kenn desatu fa lu dul Ousmane Sonko ak Khalifa Ababacar Sall ndax leader yëpp woon nañ leen ginnaaw réew mi ko dajee l'hôpital bu Tiwaawoon day la leen dal du jàmm am na beneenug lakk goo xam ne daal dina fay amati Sud Quotidien ma boobu ñi nga xam ne ñooy liggéey l'hôpital Aristide Le Dantec xam leen nan ni muy metteeg muy naaja ci yem boobule l'hôpital day kenn du nangu ñu jaay ko le quotidien ne moytu leen de ndax variole de singe bi nga xam ne ñu ngi ko doon wax ci dénduk Europe daal dinay dikk ci Ghana Nigéria ak ci Guinée Dakar Times daal di may xamal ne ak lu mënti am bu leen fàtte ni pétrole ak gaz bi day mi ngi sunu waax te loolee du yàgg dara mën na andi coppite ci xar kanamuk réew mi Sénégal dëgg-dëgg coow la foofee la waroon nekk ndax nag pétrole ak gaz bi nekk na ab opportunité ci ñun waaye itam défi ñuy xaar ci loolee ngir ñu mën koo matale ci wàllu production bi day dafa daal di bari kon nag gët yëpp nañ ko daal di teg ci suñu pétrole ak suñu gaz bi lu ci mënti am nañu yendoog jàmm mbokk yi te ne ci jàmm. jaajëf Mantoulaye ci bundo yi jaajëfal leen bu baax ci teelu bi la jotaay xibaar fii lanu ka ndar keppe laata ñu yëkkati jotaay bi nag dañuy wàcc astali bi rek saytu dem beex dikk bi ànd Cheikh Pape Alé. Voici Trafic News.